Noro da fenna soda Sidi Barahama wax len yeen ñep alhamdullilah yeen ñep bay neena yo alhamdullilah rabbil alamin kullu nafsin sa'iqatil maut ya ayuha an-nas harmel kërëm du leggam len Sidi Barahama ne ganna dund gi de ha ci top balan kan ci dem soldar mu jom fo ñu rappel Sidi Barahama ne garab ba de mo da ñaka jitu de gi biñ ko galan lo gis bo bëggem ba ñew na Sidi Barahama waqti dundu de koy widi balan kan ci dem bu galdi ko se galdi départ sa xol bi buy bëgg baay buy gis filan bëgg ko way xol bu ci sikka baay buy gis filan sikka ko du xam kërëm ñetti fan motor ba moy dugg tay fekkon motor fa da wax ay wax na son na tay hayaf gi nekk ci baay vilani him na mamam day hay ju kun mana doon teba ta dal di ci kon xam baay na na baay na so bëgge bok ci cheikhou kamilu jamono yenti xaf yi moy tandeku ko yenti xaf yi moy tandeku ko xaste xebaté xaste xebaté xulo akaccho xulo akaccho mune du nek mukk ci xol borom de do cheikhou kamil mune du nek mukk ci xol borom de do cheikhou kamil kon bu yoy wax so waxo dem ci yow rek kon yoy bu waxo dem ci yow rek dakku ko dakku ko kullu nafsin sa'iqatil maut ya ayuha an-nas harmel kërëm du leggam len Sidi Barahama ne ganna dund gi de ha ci top balan kan ci dem soldar mu jom fo ñu rappel Sidi Barahama ne garab ba de mo da ñaka jitu de gi biñ ko galan lo gis bo bëggem ba ñew na Sidi Barahama waqti dundu de koy widi balan kan ci dem bu galdi ko se galdi départ bari ma dan xol yonent bu ko tuma kay xol kan nima faral mako legi fofu la yalla bani ay beto rek momu daldi gumbode abdullahi ibn zaid mom lolou ko yonent jaral ben zaaba mom fane man de xawma kuy netali teew yonent waye du do man